Moulay Bousso moo waxtaan ak waa RTS ku ñuy wax El Hadj Moustapha Ndiaye ma nga ca woon màggaluk 1983 dafa wax ne dañoo ci tënk dañoo indil sëriñ bi ay addiya mu bokk ca aw bëy jóge ca kër Sëriñ Muudu Bousso moom Gédé Sëriñ Muudu Bousso mooy bàyyi Sëriñ Mamoun Bousso mii di imaami Tuubaa sëriñ bi ne ko ne sëñ Moulay téye ko ba ma wax la ca dara nee na bisub talaata la ko sëriñ bi woo ne ko ndax mën ngaa fexe ba mu doonam xaaf mu ne ko mën na mu dem wecc ko am xaaf ci lu gàtt ba mu ko wecc ko am xaaf ba ca gaawu ba talaata àllarba alxames ajjuma gaawu ba sëriñ bi ne ko defar ko boo noppee nga def ko nangami saam bii nga jox ko diw bii nga jox ko diw bii nga jox ko diw man moom sëriñ bi mu ne leen mu ne sëñ Moulay danaa ca boole lu ko ñooñu mën a liggéeyee ba nit ñi mën koo jariñoo daal koy xamal ne ko nag li ko yàlla may ci bis bi la ko mayoon nee na keroog la ko xam moom kon day mel ne wax gi sëriñ bi wax ne bis bi ci la ko yàlla may la mu ko may sëriñ bi moom xamoon na ko ba ni mu ko waxee sëñ Moulay Bousso waaw loolu moom ci suñ ñu bare bari mën nañ ko toxale nañ ko ci sëñ Moulay Bousso itam sëñ Moulay Bousso daa mel sëñ Mbàkke Bousso mook sëñ Muudu Bousso ak sëriñ Asan Bousso sëñ Muudu Bousso moo jur sëñ Mamoun Bousso mi di jiite ci jumaay Tuubaa ji sëñ Xasan Bousso moom moo àndoon ak sëñ Abdou Khadir Mbàkke demoon Màkka te yàlla dogal dellu si waatut mu des fa te it sëñ Moulay bi mu koy wax it booba amu ci benn intérêt ci niñ koy waxee te magum jëmm la ndax Sëriñ Tuubaa gis na doomam ci jamono Sëriñ Tuubaa ku mën a defar ab gàtt ci sa loxol bopp lewetal ko fees ko def ko ay saam doontoon ko gone te ba mu koy nettali intérêt yi xew ci jamono ji di ci wut lii wala fekk ko ci woon da ko doon wax rek na mu demee ngir yàlla waxaale na ci sax julli géej gi ak yu mel noonu ak yoonu géej gi Sëriñ Tuubaa ko nettali ak ay taalif yu mu ca def moom waaw loolu moom xam naa ko ci moom waaw bu dee sababu li ko indi Tuubaa nag sëñ bu mag bi moo ko santaane woon ci nekkam njaareem gannaaw bu mu ko leeralee ñu jëlee ci sëñ làmmiñu sëñ Moulay Bousso ñu di ko def ba sëñ bu mag bi jóge fi ñu di ko def ci seeni kër